وابن غزية سواد استنتلا عن صفه فرام أن يعتدلا نبينا فمسه في كشحه وقال إذ آلم مس قدحه أوجعتني نخسا فأعطني القود وجد في أن كان باشر الجسد. gannaaw bi nga xamee ne tudd na jëmmi xare bi nim demee ci tënk day tàmbali nag macha allah yeneen xew-xew yi xew ci xare bi yi ca gën a yitteel yi ci gën a am solo yi ci gën a fés rawatina yi ci gën a siiw ci téere siira yi ak téere xadiis yi rawatina yi bari ay jàngat yi bari ay xam-xam yuñ ca mën a génnee ak i sew-sew yooyu la tàmbali di andi par benn benn nii mu ne wa ibnu Gaziyata ku ñuy wax ibnu Gaziyata baayam moo tudd Gaziya sawaadun mu tudd sawaad moom ci boppam sawaad la tudd baayam moo tudd Gaziya nga xam ne kon mooy sawaad ibnu Gaziya mooy sawaad doomi Gaziya istantala jiitu na an safihi walis ak sàppeem wala nga ne mooy na rek dafa mooy ci sàppe gi dafa tolloo wutoon ci sàppe gi nga xam ne benn day dafa jëm kanam wala mu jëm ginnaaw istantala maanaa taqaddama aw taaxara mooy daal sàppe gi ni mu war a tolloowee moom tolloowut ci sàppe gi dafa avancé wala mu arrière waaye tolloowut ak sàppe gi faraama mu sàkku ay yaatadilaa mu yamoo nabiyuna suñu yonant sallallahu alayhi wa sallam fa massahu mu laal ko fii kashxihi ci leggetam ma legget buñ ko waxee mooy ay wet mooy li ñuy wax côtelette waaw sallallahu alayhi wa sallam daat koy laal ci côtelettam muy ci faar yi mu laal ko fa wa qaala mu daal di wax moom sawaat id alama waxtu wa nga xamee ne mettital na ko massu qidxihi laalug bantu fettam ba mu wax ko ne ko aw jaxtani mettital nga ma naxsan ci ak jam dag ma jam-jam gu metti fa aatini nag ma jox alqawad fayuga wajadda da fekk farlu woon na fii an kaana ci mu nekk baashara di jonjoog aljasadi yaram wa muy yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wu tedd woowa nga xam ne am na ci tawfiix ju rëy joo xam ne wax dëgg yàlla ñee nañ ko ci fii de nettali qissa bu yéeme bu xoromu bu daw yaram mooy xam nga juñoon naa ci ginnaaw ne bi xare bi di bëgg a tàmbali sallallahu alayhi wa sallam dafa def jullit ñi ñu nekk ay sàppe sàppe yi da doon xiir ci sàppe yi nekk sàppe yu tolloo ngir firndeel na rek li suñ boroom wax ne inna allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus ndax suñ boroom dafa wax ne dafa bëgg comme ay birig ni ñu rangaloo yu tolloo benn du jiitu benn du des ginnaaw suñ boroom wax na ne dafa bëgg ñiy xeex di sàppe di def noonu sallallahu alayhi wa sallam loolu doon topp nag ba tax xare bi mu xiloon lool ci sàppe yi tolloo méngoo nga xam dafay doon lu mel ne ab bantu fett bu xaw am ñaw ka daal nga xam bant boobu la yor ci lay jàjj nit ki day wax kenn ne ko arrière tuuti yow avancé tuuti ñëwal jëm si kanam tuuti noonu la koy waxee kenn ku ci nekk rek mu wax ko ne ko jëmal fii jëmal fee ci bant bi nga xam ne bant bi lay mel ne moom lay junju bu bëggee nit ki jëm kanam day junj bant bi mu jëm kanam ne ko jëmal nii bu bëggee nit ki jëm ginnaaw day junj bant bi day puus bant bi mu jëm ginnaaw ne ko jëmal nii di ko toppee noonu ngir jubanti sàppe yi bi mu koy def nag far yàlla dogal mu daal di laal sawaad ibnu Gaziya ci ay caag wetam ci ay faaram sawaad daan ne ko yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gaañ nga ma de bant bi nga ma jam de metti na ci man lool te yow yàlla dalaa yónni ci dëgg ak maandu jox ma fayu ndeysaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wokk mbubbam mu tedd ma daan ne ko
bismillah ñëwal fayul ci man. Sawaat daal di ñëw daal di koy mboq daal di muucu faaram yu tedd ya sallallahu alayhi wa sallam di ko muucu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu la tax a def lii, lu la yóbbu ci lii ngay def nii. mu ne ko gis nga xare bi teew nii te xaw ma ba xam dama ciy dee wala déet, ma bëgg nag bu fekkee damaa dee ci xare bi sama mbir mu mujj nekk ne sama yaram laalante ak saw yaram. looloo tax ma def lii. loolu la naawoon bi di junju ci ñetti bayit yi waaw nga xam dane ko dafa xaw a moy ci sàppe gi faraama yaatadi laa nabiyuna yonent bi bëgg mu daal di yamoo daal di tolloo ak sàppe gi far mu laal ko ci ak leggetam mooy ci ay faaram. Sawaat daan ne ko yow kat mettital nga ma ci jam ngir jam gi ma jam waxtu ba nga xamee ne laaluk bantu fettub sallallahu alayhi wa sallam moo ko mettital. daan ne ko jox ma mu fayu te fekk moom jonjoog yaramu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom la yitte woo woon waaye nekkul ne dafa jublu woon a fayu. loolu da ko waxoon nag ngir mën a jonjoo ak yaram wu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. loolu tax bi mu waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu rek moo tax ma def ko de sallallahu alayhi wa sallam da koo ñaanal yàlla, da koo ñaanal aw yiw ndeysaan. waaw tey nag xam naa bayit yooyu la ñuy jël boo defee dars bi ñu mottalee ko wax yenn jàngat yuñ mën a jële ci bayit yi jot a jàll te leeraluñ ñu woon jàngat yi ci am. ndax boo seetloo jàngat yi ñu ngi ko gëjoon a defee ci fiñ doon waxee ne wa indama amina saxrun arsala ila nafiri an yauba quffala. jàngat yi ak yenn atte ak yenn sew-sew yuñ mën a jële ci nettali yi ca foofa lañ ko gëjoon a defee li tàmbalee warada laxnasul musawadu ala xilfin ba fii defaguñ ko woon moo tax ñu bëgg koo tënk nag mottalee ko dars bi incha allah. aywa diggante boobu xissa yi fi nettali bokk na yi ñu fiy jàngate ne njiit lu man njiit dafa am solo mel ne Ubay ibn Shurayq Thaqafi nga xam ne moom ba mu xamee ne mooy njiitu qabila ba rek dafa jël ay responsabilités daal di wax ne ñëpp nañ dem ñibbi doonte moom bokkut ci qabila ba waaye ginnaaw mooy seen njiit rek mooy seen kilifa dafa jël ay responsabilités daal di nañ dem ñibbi. nga xam ne ña bokk ci qabila ba mu nekk seen njiit amu ci kenn ku teewe xare bi nga xam ne ñoom ñëpp mucc nañ ci xare bi. kon njiit lu am solo suy jël ay responsabilité tey bañ di topp meram waaye saa su nekk muy xool li gën ci nit ñi mu di ko def loolu lu am solo la comme Ubay mi. waaye itam njiit lu ñàkk solo njiit loo xamee ne bëgg-bëggam rek lay xool wala day nekk ku mën a mer wala ku dëgër bopp wala koo xam ne daal saa su nekk bëgg lijjanti ay règlement de compte digganteem ak kenn da koy jaral lu ne lu mat di muslu la. te musiba mu dal aw askan rek ñaaree njiit lu mel noonu moo leen koy teg mel ne Abu Jahlin ndax moom moo sigi ñu rek dafa wax xare bi dana am. waaw léegi ñam jiite ak ña ko déggal da cay ànd ba gis nga ko mu yóbbu leen musiba moom loolu dégg nañ ko ci. bokk na ci leçon yi ñu mën a tiiree ci li jàlloon mooy ne sallallahu alayhi wa sallam yaatu gum yaatu dënnu ak lewet gum lewet ak mat gum man jiit ndax dafa bokk ci mat jiit di nangoo déglu ay conseil ak i xalaat ak ci kum man di doon. waaw ñi nga jiite bu ci xeeb kenn loolu ñi ngi ko jàngatee ci sallallahu alayhi wa sallam ba mu njëkkee wàcc ca ndox ma gën a jege Badr def ko muy mu askaram Xubaab ibnul Munzir wax caag moom ne ko lii ndax xalaat la wala ndigal la lu tukkee ci yàlla
wala sa xalaat la mu xamal ko ne ko sama xalaat la mu daan ne ko déedéet lii du xalaat daan ne ko da ngay dem ci ndox mi gën a jege noonu yi mu daal di xam ne loolu mu wax dëgg la mu daal di cay ànd kon njiit wurta rëy wurta wax ne man su ma xasee jël décision kenn du ko soppi loolu jànge nañ ko ci xissa boobu dañ ciy jàngate yam yaatug dënnug yonante bi sallallahu alayhi wasallam ndax bu nooyutoon ci kanamu saxaaba yi wan leen ak lewet ak ubbiku bu xasee ba def dara kenn du xalaata joxe sa xalaat kenn du xalaat naan sama xalaat nangam ak nangam waaye yaatal gum leen yaatal ci boppam moo tax ba mu wàccee foofu itam Xubaab ibnul Mundir am fitu jug laaj ko ba mu tontu ko mu wax ko lay xalaatam ba sallallahu alayhi wasallam def ko te gis nga loola daal nekk xalaat bu jub dégg nañ ci itam ne xare bokk na li ci gën a am solo ay pexe pexe yooyu nag la ci gën a am solo bokk na ca fexe ba lekk ak naan ak yu mel noonu yi nga xam ne munta ñàkk ci doomu adama loo ci man ci gàllankoor ko sa diggante ka ngay xeexal loolu bokk na ci yi gën a am solo ci xeex te mooy gis nga Xubaab ibn Munzir bi muy joxe xalaat da caa bokk ne ko dañuy tabax ab baaj boo xamee ne ñun ñoo koy moom ñoo ciy naan bu ko defee yeneen bëti ndox yi ci des yëpp ñu sakk ko ba nga xam ne ñun ñooy naan te ñoom duñ naan nga xam ne tere nañ leen ndox ma nga xam ne ñoom buñ naanul rek loolu da leen di feebal loo seen doole day daal di wàññiku ñu gañe leen ci xare bi itam day daal di yomb loolu dégg nañ ko ci ne ab xare itam bokk na ci gën a am solo xare ci wàllu googu ci wàllu yi nit ki mënta ñàkk lekk ak naan ak leer ak yu mel noonu nga gàllankoor ko ca yooya moo ci jiitu te mooy gën a tax itam pour nga gañe ko gën a yomb bokk na ci yiñ ciy jàngate waaye dig li ëpp ci nit ñi ak it ne ñoom lu ci ëpp ku bari coow rek ku bari wax rek kooku la ñuy gën a déglu que rëyu làmmiñ kooku la ñuy gën a déglu moom la ñuy gën a topp waaye bu nit dee wax duñ ko déglu xool jëmmi wax ja jàngat ko xool la ci biir lëñbët ko xool ba xam luy jariñ ak ca wala déet waaye ka gën a rëyu làmmiñ wala yooyu rek lu ci ëpp kooku la ñuy gën a favoriser loolu yaa ngi koy dégg ci ñett muy Hakim ibnu Xisaam Utbata ibnu Rabiata Umayr ibnu Wahbin ñoom ñett ñëpp dañoo waxoon ne nañ ñibbi Abu Jahlin kese daal ne déedéet duñ ñibbi nañ xeex waaye daa mujj mbooloo mi daal di ànd ak Abu Jahlin ci loolu ngir rëy gum gën a rëy làmmiñ rek te gën a bëggu ay kon foofu waaye dig nit ñi feeñ na fi bu baax a baax fay nag ñu ëpp ci nit ñi loolu itam xam ko ne loolu lu yàgg ci doomu aadama la day tax nit ki gën koo bàyyi xel ba moom yu mel noonu dootu ci bokk mukk bu mu nangu kenn yóbbaale ko ndax nit ñi dañoo xaw a bindoo waaye di ci yu mel noonu lu bari loolu itam bokk na ci li ñuy jàngate ci xew-xew yooyu dégg nañ ci itam ne jaahiliya yi ndeysaan daawuñ tegu ci dara ndax Utbatu li muy doon kilifa Utbatu ibnu Rabiata gis nga bi ko Abu Jahlin bëggee yëngal dafa tàmbali rek naan ko moom dafa ragal nangam wax ko wax yu mel noonu rek daat koy kalaame ka Amir ibnul Hadrami ne ko jugal yuuxu bi mu jaaree foofu rek ci la ko jekku mu daal di jug loolu bu doon jullit la di bàyyi xel managance yooyu muy def yépp du ko yëngal façon bii nag dafa am ñu koy dundee ci jamono ji ba léegi mooy te loolu sab noon wala ku la bëgg a yàqal bu ko xamee rek da cay mën a jaare di la yàqal loolu kenn ku ci nekk war nga di ko bàyyi xel mooy façon bii Abu Jahlin composé ak fi mu jaar Utbatu ba xiital ko ci xare bi am na ñoo xam ne bu ñu la bëggee def loo dara nga lànk dañ lay jaar fenn ci cokkaas ci wax wala kalaamale ak kenn koo ko wax rek bu ko defee day mujj nga ne mën naa ko kay waaw mi ngi mel ne rek ci misaal koo xam ne ab grand boo xam ne dafa jub di góorgóorlu daal di wax ne man duma caaxaan ci jigéen ñi bu nekkee ak moroomi grand yi dañ naan kii am yambar la am tooy la ab kaw-kaw la yu mel noonu
wala naan kii ab arabisant la kii de ba caaga kenn day ñëw daan ne kii moom ndax ngémbawul galaas sax ndax du kii dafa yoom bu ko defee moom day jéem a def effort pour wan leen ne yoomul nga xam ne noonu lay jaare bañ yàq ko ba mu doon ab caaxaankat ni ñoom fekk loolu jubluwuñ ci dara lu dul yàq ko rek jubluwuñ ci dara lu dul ginnaaw ñoom ñi ngi caaxaan tam moom du caaxaan ñu bëgg nag yem ak moom loolu itam bokk na ci liñ ci mën a jàngate nit ki na koy bàyyi xel ba loolu bu mu ko dal mukk bokk na ci itam liñ ciy déggee maanaam ku repp lum jiin xeeb ko ku repp moom day jàpp ne moom day dem duma ka ko war a rey ñibbisiwaat te fekk loolu lépp moom ak deewam lay gas bu jaxlin moom jàppoon na ne yëf yi day yomb ci moom jàppoon day dem duma jullit ñi ba gañe leen noppi toog fa di feetu ay ñetti fan di lekk ndawal di naan sàngara jigéen ñi di ko way waaye ndekete moom ca bis ba lañ ko daal di lijjanti ci diir bu gàtt sax ca ñan njëkk a lijjanti la bokk danañ ko tuddaat ci kanam loolu bokk na ci li ñuy jàngati ci kii bi ndax ni mu doon siggi ñoo noonu lànk luñ wax mu lànk ku wax mu dal ci sa kaw di jeq fitna rek loolu itam jàngate nañ ko ci ba tey ci xisab Sawaad ibnu Ghaziya bi nga xam moom lañ doon jàng ci njëlbéenu dars bi tamit danañ ci jàngate maandug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boobu benn ginnaaw tayu ko ak it ne ci defar la nekkoon bu ko neexoon rek mu ne tayuma ko dama doon jubloo jubbanti sàppe yi rek wala mu ne man kat lii ci jihaad lañ nekk waaw amut looy fayu waaw loolu dégg nañ ci maandoom goo xamee ne kenn mënu koo takk maandoom gu jéggi dayo sallallahu alayhi wa sallam waaye ba tey dégg nañ ci saxaaba yi xéer guñ xéeroon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg guñ ko bëggoon dégg nañ ci itam barkeelu ndax moom muucu gi mu doon muucu yaramu sallallahu alayhi wa sallam wu tedd woowu barkeelu ci moom la ci jublu woon dégg nañ ci itam ne ku faatu nit ki bu faatoo bañ koy denc ci bàmmeel ak yooyu muy xeeñ xetuk nit ku baax loolu bokk na ci yi ko mën a ràmm loolu mënees na koo dégg ci nettali boobu ndax dafa wax ne dafa bëgg ak mujjam nekk ne dafa laalanteeg yaramu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne day lim jublu mooy dafa jublu buñ koy suulaale ko ak muy xeeñ xetuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ak mujj ak faatoom itam day fekk yaramam mi ngi doon laalanteeg yaramu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy wane ne nit ki bu faatoo ba bañ koy suul itam nit ku baax raay yaramam wala ñu jël yi mbubb moo xam ne nit ku baax mas na koo sol ñu suulaale ko ak yu mel noonu loolu luñ yaakaar barke la luy am barke la sax incha allah niñ ko loolu danañ ko déggee ci xissa bi ba tey danañ dégg ci xissa bi ne léeg-léeg boo bëggee dara te surtout mbiru barkeelu yu mel noonu mën nga koo jaare ci ay pexe yoo xam ne du doon pexe yu araam nag waaw doonte ci kaw gi nii mën naa nuru ak fulla gu ëpp wala ne yow da ngaa desee respecté sëñ bi wala yu mel noonu waaye fekk yow nga xam la nga jublu rek xam nga moom commencement xissa bi ku ko dégg da ngay jàpp ne moom respect ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa des wala yu mel noonu waaye boo ko dégloo ba mu jeex ci ngay xamee ne déedéet ay pexe la woon rek ngir am lu mu bëggoon caa jot waaw yooyu daal bokk na ci yiñ ci jàngate ci ay sew-sew ci bayit yooyu jotoon a jàll wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq